jërë ngeen jëf AstraZeneca di vaccin anglais bi ñëpp waxoon day faj coronavirus dafa mel ni ñool commencé na si am commencé naa tey xel ñi nga xamante ne ñoo di monde bi ñu bëri teg nañ ko suuf ak ay pays africain ñoom ñëpp teg nañ ko suuf mais ki nga xamante moo di si niveau du Sénégal ñoom xalaatuñu kaa teg suuf tey xalaatuñu kaa teg suuf ëllëg ki nga xam ne moo di directeur de prévention moom nee na AstraZeneca ñoom gisaguñ ci benn effet secondaire moo tax ñoom duñ ko teggagum si suuf surtout quotidien xam li ko safa ne lu mu tikaam daal mu dee ñu def si ndànk bu baax a baax ndax ñi nga xamante ne ñoo colonisé ñi nga xamante ne ñoo waa Sénégal sax mooy waa France ñoom teg nañ AstraZeneca si suuf surtout quotidien xam li ko safa ne moo tax tamit ñu bëri si population bi nangootuñu ñàkk ndax fekk amul AstraZeneca lu leer ñoom dootuñu ñàkk ko ki nga xamante moo di président de la république dafa mel ni weekend bi ñu génn dafa mer bu baax a baax moom Macky Sall dafa mel ni moom gannaaw ko ba mu interpellé ñi nga xam ne ñoo di waa société civile foofu noonu sa palais de la république moom Macky Sall mi nga xam ne moom président lu nangu ñu wax loo xam tey du ko nangu ëllëg moom si du quotidien nee na Macky Sall sax doon na bay wax ne man soxla moo troisième mandat man daal li nga xam te moo ñor na ma liggéey Sénégal te tamit moom Macky Sall dem na bay wax ne tamit kenn mosu kaa dégg mu wax ne moom dana am li nga xam ne moo di troisième mandat si du quotidien xam ne la sawatan nee na moo tax mu wax waa société civile ne déeboo coole moom ngeen ko suuf dem na sax bay wax ne moom nit moom buñ ko woolee si wàllam justice dafa dem woo wuy ji ndax Abdoulaye Wade ak moom ak ki nga xam ne moo di Idrissa Seck mu wax ne mbuur soxla si ñooñu bañ leen woowee fi nga xam ne moo di tribunal demoon nañu wuy ji si du quotidien xam ne l'Observateur dafa mel ne wax jooju moom Ousmane Sonko moo ko moom xet mu njëkk l'Observateur nañu Macky Sall daal moom lu si mënti kaam ba mënti kaam xam na ñu ko bëgg ak ñu ko bañ xam na ñu baax a baax si ministre yi ñoo taxaw pour liggéey ak ñu taxaw pour liggéey moo tax Macky Sall dem na sax bay wax na ñi nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall pare na pour bàyyi wàllan bu ñu waxtaanee ak waa société civile ba pare si du quotidien xam ne l'Observateur nañu Macky Sall kay dafa mel ne mu ngay dox tànk jàmm bu baax a baax mais ay ministre yi nga xam ne moom lañ defoon pour de profil ñoom ñëpp ba déggee coow li gën na éclate ñoom ñëpp dañaa dindi profil yi ndax dañ ba ñi nga xam ne ñoo di jeunesse sénégalais yi engagé leen moom Macky Sall nag moom nee na gannaaw sax bu pare si état de catastrophe sanitaire bi dana xoolaat bu baax a baax gouvernement bi ni muy doxee si du quotidien moo tax muy am yaakaar ne Macky Sall bu état catastrophe sanitaire bi jógee dina changé li nga xam ne moo di gouvernement bi ak laaj bu sampale l'Observateur nañu appel si naa limaam bu laal ba jeex na bés ni ko dee foofu nga xam ne dafa lañ dénk ki nga xamante ne moo di Thione Ballago Seck moom sax li nga xam ne jot na ko bàyyi fini si ay projet moom la si du quotidien xëy di wax ne Abdoulaye ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Seydou Sow ak ñi nga xam ne ñoom lay ànd waa gouvernement bi pare nañ pour jàppale si Wally Ballago Seck bu baax a baax moom Wally sax nee na inshallah rabbi ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala moom Wally Ballago Seck dana yeggali projet yooyu noonu li nga xam ne moo di projet CEDEAO ak au cœur ak li nga xam ne moo di télévision ak li nga xam ne moo di benn rajo boobu sax bëggoon na ko tuddee li nga xam ne moo di Ballago FM su du quotidien nañu ki nga xamante ne moo yoo nekk coach basket masculin bu Sénégal ñoom moom waaj mujj na démissionné moom coach Fall démissionné lu tax mu démissionné moom kay laaj journal bi su du quotidien ndax nee na moom daal coach boobu nag gannaaw ba mu final li nga xam ne moo di ñetti yoon coupe d'Afrique jël ko benn yoon yóbbu équipe bi tamit li nga xam ne moo di ñaari yoon coupe du monde démissionné na mais comme noonu li mu démissionné ki nga xam ne moo nekk président bu AS Kaffrine moo ko gënal moom Abdoulaye Seydou Sow gannaaw ko ba nga xam ne moo di AS Kaffrine moom mu jël deuxième doon jouer équipe ba nga xam ne moo jël huitième ba équipe boobu noonu doowee 1-0 te équipe boobu noonu jëloon li nga xamante ne mooy tolloog 60 minutes ba mu desee si maxi bi si du quotidien nee na Abdoulaye Seydou Sow daal moom xasma zoyu ba ñëwaat pour jël tourné may équipe boobu noonu 1 million ndax nee na moom mënu du si tonni équipe boo xam ne amuñ fula tey amuñ fula ëllëg si du quotidien nee na Abdoulaye Seydou Sow yemul foofu dem na sax bay wax ne moom ba pare dana jël ay ndogal yu baax a baax si équipe boobu noonu ndax équipe boobu ñu doxee tey neexu ko ëllëg si du quotidien nañu li si mënti kaam daal bu mënti kaam mooy AS Kaffrine dafa ñàkk jom bu baax a baax ndax équipe boobu dafa jëloon sax li nga xamante ne moo di rouge te am nañ 2 plantes yi mujj ko rate